tomb biñ fas yéene fàttalante dañu koy tënk ci luy niroog laaj bu am mbokk laaj ci ne ndax nit sañ naa sukkandiku ci nit teg ne ki nga xam ne kenn ñemewu ko tudd subhanahu wa taala yàlla nu yàlla musal ci boobu pas-pas ñu xam ne lu way sukkandiku walla nga wéeru ca moom te du yàlla musiba dikk na bokk yi koo xam ne dafa fab mbiram yépp wéer ko ci nit ñi rekk bàyyee leen boppam nis tuuti nit ñi moom danañu sonn walla moom mu sonn waaye ku ne bari na alal ca alal jëla wéeru sukkandiku ca ba du wax ak kenn balaa aajo ma faju faw mu wax ak kenn alal ja day tàmbalee ñàkk njariñ bu mbugguta wax kenn ku dul alal ja kese waaye ku ne ab xam-xamam kese la fab teg bu génnee di dox balaa sonn dana gis lu bari lu mu xamut lu mu doon ki ma jëkk a wax mi borom alal ji dana romb lu bari loo xam ne moomu ko te xamut ko ko moom itam waaye koo xam ne cim xel kese lay wéy it loxoom dana yàgg dem ci gémmiñam tëb tëb du ko ci yóbbu jiital xel topp ca kese dana dugg fu mu dul mën a génne moo tax ku sukkandiku na sukkandiku ci yàlla mi nga xam ne yow boo demee ba yokkatit moom du ma sa yokkat waaye ku dem bala amoon di wàññi ko yàlla du ca ma sa bokk ku dem ba xam-xamam réeral ko mu dugg foo xam ne xamut fu ma it loolu yàlla du ca ma sa bokk mukk am na ñuy wax ba ñàkk pexe ne yàllaa fi nekk wax nañ dëgg foofa la nit war a nekk balaa pexe ñàkk sukkandiku ci yàlla nag mooy wóolu ko lu muy wut bëgg caa jot mu gëm ne yàlla mooy joxe lu mu bëgg a tàggoolit mu gëm ne yàlla mooy mën a tàggale nit ak la koy topp te bëggul mu topp ko waaye jàmm bi muy nit ki war naa am pas-pas bu dëgër ci ne yàlla ku jariñu yàlla la waaye lu dal nit it nit ñi sax ñoo koy jëkk a nangu suñu seetee seet pexe amuñu pexe ñu ne nañ ko bàyyeek yàlla lii de yàllaa ci des yàlla desu ca yàlla du jël aw des doo ko yàkkalit danga koy bàyyeek lépp moo tax ñu jigal jullit bi mu fab mbiram yépp wér ko ci suñu boroom ak lu mu mën a doon ndax kat loolu ndigalul suñu boroom la ci jullit bi di am moom la ci am moo ne woon wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila wéeru leen ci yàlla wakiilu leen ci yàlla ndax yàlla doy na wéeru waay doy na sëkk ku ko am jëru nga di ko booleeg leneen waaye nee na woon it ree da koy xaw a jàpp bu ñu bëggee sukkandiku ci waxe kii wala waxe kaa wala lii wala laa bokk yi boo ci sukkandikoo ba kooko dem bàyyi la fi nag faatu moo tax mu ne woon de leen wakiilu di wéeru ci ki nga xam ne moo fi ne ba fawut du fi jóge mukk wa tawakkal ala al hayy alladi la yamut moo ne wéeru ci suñu borom day ci sart yi tax nit tudd ab julit ca la bokk wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum muminin bala ngeen a doon ay julit dëgg-dëgg wala ngeen bëgg koo doon da ngeen di wéeru ci yàlla yam ja waaye bokk na ci yi ab julit war a dabu ji ci wéeru ci yàlla day tax yàlla bëgg ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin te bokk yi nag da ngay dégg kuy firi laa ilaha illa allah naan amul benn buur bu ñu war a jaamu buur du ko ñuy jaamu laa ilaha illa allah mooy jenn yàlla
juñ war a jàmm lay tekki. wolof day wax ne nag bëgg buur bëgg la moo ko gën lépp luy tax yàlla bëgg jaam bi jar na ko lu mën a doon ak njëgg lu mën a doon jar na wuti ko waaye bokk na ci it lii tax nit ki tudd muslim ak mu'min ñaar yépp mooy mu fab ay mbiram wéer ko ci suñu boroom subhanahu wa taala moom la sayyidina Musaa doon wax ak nitam ña naan leen in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su ngeen faboon seen mbir yépp wéer ko ci yàlla li ngeen di xëcc bëgg mu ñëw ak li ngeen di jañ bëgg mu dem lépp bu ngeen ko bàyyi woon ci loxo suñu boroom rek léppay baax xanaa gisu leen picc yu ndaw yi di dem bii bu set mën nañoo ndékki añ reer naan ba màndi te denc ko fenn waaye kuñ ko bàyyee yàlla dañuy xëy akub xiif bu metti denc ñu dara seen kenn dencu dara ñu jóge seen kër dem yaakaar yàlla rek bàyyee ko seen bopp bu ñuy ñëw dañ naan guun ñoom ci seen bopp bay leel sax seeni doom di leen xool ñuy lekk law annakum tatawakkaluuna ala allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr waaye waroom xam-xam yi seen xam-xam wóor ñu boole woon ko ak wéeru ci yàlla dem nañ ba xam ne wéeru ci yàlla moo mën a musal nit ci lu mën a doon moo xam ku la teg gànnaay ne la soo defu nanga ma rey la soo defu nanga ma jël li nga am bàyyi kook yàlla rek ndax bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk wa ma lana alla natawakkala ala allahi wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma aadaytumuna wa ala allahi falyatawakkali mutawakkilun maanaam ñun ñi nga xam ne xas nañ gëm yàlla ba noppi lu tee ñu fab suñ mbir wéer ko ci yàlla mi nga xam ne war nañu aw yoon te duñu wàññiku ci biir loolu nag dox googu ñuy dox jëm ci fi ñu yàlla joxañ ci lañ fas yéene muñe lépp luñ ñu mën a tiimale naan tey ngeen dee ak bu ngeen ko defut dee ak bu ngeen ko defee dee daal ne xanaa xamu leen ne yàlla doy na wéeru way ba ko saxaabay ab yonent waxee ña leen doon bundu xataal musiba mu ñuy sédd leen ca ñépp di leen joxañ aaya boobu lañ jàng wa ma lana alla natawakkala ala allah ma ñun tey ñëw wéeru ci yàlla ak lu tey ñu wéeru ci yàlla wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adaytumuna lu ngeen ñu mën a teg ci ay coono danañu ko muñ la ko waral mooy dañoo wéeru ci ki nga xam ne ku wéeru ci moom doo daanu la ko jiitu la ko topp wa qaala alladina kafaru li rusulihi la nuxrijannakum min ardina aw la taudunna fi millatina su ngeen bàyyiwut li ngeen di wax naan ñu yàlla yu dul jeex fataxal ngeen ñu danañu leen génne fii yóbbu leen feneen waaye la tax seenam xel dal fa awxa ilayhim rabbuhum yàlla daf leena yónnee ndaw musal ko ci seen nopp yooyu ñépp ne leen la nuhlikanna zalimin wala nuskinannakum al arda min baadihim muñ leen wéeru gi ngeen wéeru ci yàlla ba mu dañ bu leen teggi benn tànk benn sabre ndax ñii ngeen ko séqal mën nañoo bari pexe mën na leen a singli mën nañoo fexe ba ñëpp di leen joxañ waaye léegi te ñu jóge fi ñeneen nekk fi wala nuskinannakum al arda min baadihim zalika liman xaafa maqaami wa xaafa waidi bokk yi yàlla noonu yàlla dimbale ba suñuy mbir ñu fab ko wéri ko ci yàlla rek ndax kat bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk na du waxe kese rek Seydina Muusa mu siiw mii alayhi salaam Muusa aw turam lim na ci alxuraan lu bari la
waaye la ca gën a fës muy joxañ boo xam ne ku bàyyee yàlla ak sa bopp sa lépp lijjantiku ba ko way juróom bu jigéen amee daa fekk ñu ne bu fi kenn juddooti tey góor at mii ak at ma ca topp ak adee ca topp lu ko waral mooy dañuy bañ buur bi folliku te góor lañ yaakaar ne ma koy folli nee nañ nit ñi jigéen ñi bu fi kenn ëmbati ab diir ba yàgg ñooy da leen ëmb sax waaye bu fi kenn góor jur góor di leen jur ay jigéen rek kese boo koy suñ jurut góor nu jigéen di amee yàlla dogal ci dogalem be kattanam Seydina Muusa gane àdduna doon góor way juram jaaxle ci lool nu mu koy def ba ci yàlla namee mbiram daa wéeru ci yàlla rek wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyam wala taxaafi wala taxzani inna raadduuhu ilayki wa jaaciluuhu min almursalin defar ko ba nga xam ne du nuur ci ndox mi rek du lab sànni ko ci ndox mi mu def ko ci pañe bu jekk teg ci ndox mi rek tëmbal ko mu dem bàyyi ko yàlla xanaa loola gën a jafe jur léegi dooñ léegi ñoon la sànni ci ndox mi yàlla rek a mat a wóolu faltaqatahu alu firawn muy dox ba agsi ci buntu pale firawna fa muy féexloo takkusaan mu ne seet leen lële lu mu ñu xool ne ko ab xale la mu ne xale la góor la am jigéen ñu ne ko góor la de mu ne ko nde ay am na lewetal leen ko kaaraange suñu borom gi soxnaam ne ko ëpp naa def ay at a ngi nii amoo doom awma ko tin ma ci foofu nag soxna su déggal borom kër bu déggal soxnaam am na fa njariñ waaye borom kër ba daa doonoon ku gëm yàlla borom këram gëm doon ku weddi yàlla foofu la ko soxna sa gëne soxna soo xam ne dañ naan borom këram da koo déggal foofa am na fa njariñ ba mu ko tinoo ci nga ne kon baax na waaye na nga ci def ndànk ndax gone si wóoluwuma ko wax na dëgg gannaaw amuñu ay ween yu ñu ko nàmpale soxnaam amu ko te mooy yaayam nu mu koy def dañuy wuti ko nàmpal jigéen ji ñu ko jox mu bañ xale bu jigéen ne xam naa fe benn jeeg daal boo xam ne du mag lool dañ ko seet ba xam ñu seeti ko jox ko day jëkk a bañ ay yoon ci xel ñu suñu borom bi ba yàgg mu nangu bu tëbuntum nangu ñu ne ba xanaa kon kii moo ko jur ak kii fu mu ëmbee woon bàyyee suñu bopp ak yàlla rek moo wóor faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li taalama anna wa'da llahi haqqun walakin aktharahum la ya'lamun kon boobu loolu lu ne fàng la ci alxuraan sayidna Muusa mu siiw mii rek fu mu mujj ak Firawna wa awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka albahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alazimi wa azlafna thamma alaxarina wa anjaynaa Muusa wa man maahu ajmaina thumma agraqna alaxarin mooy ba mu demee ba toll na mu war a toll xëy naan yàlla ci gàttal ñu ne nañ ko sàkkal pexe lu ne feeñ na ca ci ay kéemtaan fi ñu tudd Seydina Muusa fu bari ci alxuraan ku dem da nga fa fekk ab xissaam ak dundam képp waaye fi mu tàmbalee daal mooy yàlla dana way juram yaakaar yàlla te wéeru ci yàlla sa aajo faju mu def ko aajoom faju waaye safaanoog wéeru ci yàlla nag yàlla nañ ci yàlla musal nit tey dama dem ba ne moom ku wéeru ci moom mucc waaye kooku la Sëñ Abdou Lahad waxoon day ñëw Sëñ Abdou Lahad nee na woon nit ñi bu ñu la bëggee yanu bu ñu la bëggee takk bañal ndax bu ñu la takkee yanu la waaye boo mun amut pexe bañ yanu la sëppal say tànk ne wàcce leen ma fee bala ñoo toqi
ndax nee na yenta ngi ni yoo xam ne dara mënu caa yàgg. nee na aw xel mënut a yàgg ku la romb daw aw xel xamal ne fa mu jóge soriwut wala fa mu jëm soriwut. ree mënut a yàgg kenn mënut a yendoo ree. jooy kenn mënut a yendoo jooy. waaye ab yan moo ca raw. nee na boo fexee ba yanu la nga ne cel ba sa lépp jóg nis tuuti ñu toqi bu ñu lay wàcce duñ la wàcce waaye dañ lay sànni te bu ñu lay sànnee ak daal dal na la muy daanu am na yeneen yaari daal yu sa mën a tege muy damm ak dee. suñ ne kii ku baax la nga ne romb naa foofu la jëm si woon ñu ne xanaa yow wàllu yu nga kon nga ne weesu naa ko kooku ne weesu naa ko. mboolem yi ngi takkal nit ku baax luñ ko ca wax mu ne weesu naa foofu ba ci yonent ba ci malaayika mu ne xanaa xamoo ne malaayika yi ñoom lañu yónni ci yonent yi ak nit ñu ne ko xanaa kon ki nga xam ne kenn ñemewu ko tudd moom nga kon yow kat yaa féete kaw ñëpp yaa ëpp doole ñëpp mu daal di bew ne ku ngeen di wax ñu ne ko badiu samawati wal ard alladi yuxyi wa yumiit wa arrazaq dul quwati almatin mu ne ñu ngi ma koy jiñ de fañ koy sànnee mooy dañ naan diw dof na léegi diw dof na ba ñu laajee yonent bi ani ruux yasalunaka ani ruux qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalila bu ñu la laajee ruux fu muy nekk ci nit ak nu mu mel ne leen kat ruux moom li ma yàlla xamalaguma ca lu ma koy mën a xamee waaye ku dem ba àgg ci lu ne mën na ko mooy borom doole ji ñu ne ko ki ñi bañuy tudd ki ñemewutu tudd ba ñu ko tudd dañu ko ñemewu tudd la ko dendaleeg moom mu ne kum doon nit ñee koy sànni ne kii dof na léegi ndax li ko waral mooy ñoom seenug dégg mënut a dégg lu mel noonu xel nangu ko doomi diw ak diw ba noppi naan di dir kooku mbagg mënut a nekk moo tax ki àgg foofu ba ne nañu wéeru ci man lu ma leen wax da ngeen ko def yàlla nee na ree day jot ndax mi ngi ne ci asamaan ak suufu suñu borom si ba noppi doo defe ne kenn la loolu yomb naa misaal ci seen biir néeg yi ngeen dëkk bari na ci néeg yoo xam ne boo demee fekk fa jargoñ mu lënd fa defe ne moo ci ne te xamu ne ci néegub jàmbur la nekk baaraam bi gën a ndaw ci nit mën na ko rëdd këram nga tas benn yoon mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliya ka mathali al-ankabut ittaxadat baytan wa inna awhana albuyuti la baytul ankabuti law kaanu yaalamun moo tax suñ mag bi bind ne wa anna man ala siwa llahi tamad ala siwa llahi tamad anhu taxalla wa tawa yowma nakal képp koo xam ne am na ku muy wéeru am na ku muy sukkandiku ba di ko tax a def wala mu di ko tax a bàyyi ku dul yàlla kooka na muy mujj def mooy ka àndoon ak waa këram mu mënaan leen lu nekk yor leen kuñ ci xool ay bët sax nga ne ba saa baay dikk ñu ànd ak seen baay di dox nag ba ci àll bi ñu ne xëgg ci gaynde ku ne nooy def ñu ne ko ku baax ki te nga yokku jéego yi mu ne insha allah bañ ko koy wax fekk jekk na daw leen jërëtut wax yaakaar tas na nee na ku sukkandiku ku dul yàlla nag da nga ko bàyyi bis wala mu bala bis dana ñëw nga ne ko yow la mu ne du man mu ne la yow la nga ne ko du man yàlla rek ka fay nekk moo tax mu joxe ndigal ne fa kun bi rabbika al-mu'in dha isti'an wa in bi ghayri ista'anta la tu'an kon lu mu mën a doon nu mu mën a toll ci bërëyaay ak yaatuwaay nu njàqare la mën a demee yow fabal yàlla wéeru ci moom di ko xool ci sa kanam sa yaakaar du tas yàlla na yàlla dafa dëkk topp te boole ñu ba faw ñi wéeru ci moom te saxal ba faw ndimbalam ak yërmande xéewalam ak kaaraangeem
ci ñun ak fu ab jullit nekk ak fu nit mën a nekk ci kaw suuf amin yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril